ñoo ngi lay ñaan nga bës fi ñu bind s'abonné te bës ko def notification bi ngir suñu benn vidéo ba la rëcc te saa ñu ko publier YouTube dina bokk si ñu la ko njëkk envoyé fii ci Anbiyahi TV. bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayyidina muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. ni ñu ko baax woon a def ak yéen ci waxtu wu muy di waxtaane doxinu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te fan yi nu weesu ñu waxtaane woon fatxu Makka. tey jii kon ñu ñëw ci ni nu ko baaxoon a defe di indi yeneen marxala yi ci sës. marxala bi nuy waxtaane nag mooy marxala bi ñetteel bi te mooy marxala bi mujj ci marxala yeneen dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu mel ni marxala bi dafay indi résultat yi woote bi meññ woote bi yonent bi résultat yi mu meññ moom la marxala bi di leeral ginnaaw bu mu jihaatee jihaat ju yàgg ak coono yi ca aju ak fër-fër yaag xare yaag bakkan yi ca dee diiru ñaar fukki at nangam. résultat yi ci am moom la marxala bi di teewal tey. mel ni fatxu Makka nag buñ ko xoolee mooy li gën a rëy ci lu jullit yi làq ci biir wote boobu ci at yooyu ndax ci ginnaaw ci fatxu googu ci la jaww bi arab jaww bi jasiiratul arab soppi ko. mel ni fatxu gi dafa doon ab barrage bu dox diggante la ko jiitu woon ak li ci ginnaaw barrage la ci fatxu Makka. ndax Quraysin ci ni leen arab yi daan xoole ñoom ñoo doonoon ñuy aar diini doonoon kilifa diini biñ demee ba fatxu Makka am waa Quraysin nangoo womatu topp ci ginnaaw yonente bi loolu dafa mel ni dafay déclaré ñu ko jaamu xërëm jeex na tey ci jasiiratul arab kon am na lu muy tekki. marxala bi kon dañ ko marxala bii nga xam ne mooy mujj dundu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaari mbir lañ koy séddale. am na benn ci jihaad yu fi am la ca des nag mooy mbooloo mi fàq diñ doon fàq di dugg ci diine ak doole bu koy fee dañuy jiital jihaad ji nga xam ni moo fi amaat ginnaaw fatxu Makka bu noppee nag doole andi nit ñi nañ doon fàqe di dugg ci ak doole. mu mel ni ginnaaw bu fatxu Makka jàllee xasuwa bi ci sisaat mooy xasuwatu Xunayn ak xareb Xunayn ndax fatxu Makka bi leen yonente bi bettee ñoom waa Makka ak doole jot xool nañu ba gis ni xamuñu fu ñu koy jaar dara sësu fa lu weesu ñu nangoo womatu dugg ci biir diine islam nga xam noonu la toog ci biir Makka ñu ñëw jaayante ak moom ñoom ñëpp daal di koy nangul la mu doon woote. waaye nag am na ci lenn ci giiri arab yi ñoo xam ne loolu seenu rëy daal mayu leen ñu wàcce noonu rek ña ci jiitu mooy giirug Hawazin ak Saqif ñoom ñoo jiitu yeneen giir topp si leen giirug Nasr ak Jashm Saad ibn Bakar ak ñu bokk ci Bani Hilal ñëpp ñu ñëw fekk si ñaari giir yooyu muy Hawazin ak Saqif ñu daje ci kër ku ñuy wax Malik ibn Awf waxtaan ni daal buñ joxee suñu bopp ni nañ jóg guerre moom ndax mënaluñ dara yaakaar nañu daal léegi war na mën a guerre ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. biñ demee ba doogu ci loolu ki nga xam ne mooy njiit li te mooy Malik ibn Awf xalaat bi mu am mooy da leen a digal ni bu fi kenn bàyyi dara ne ñëpp jël seeni njaboot ñu jël seeni jigéen ak seeni doom ak seeni alal indaale ko ñu def noonu ñu daje fu ñuy wax Awtaas nag aw xur la wu nekk ci peggu Xunayn agul Xunayn diggante ak Makka mat na fukki kilomètre
ak nangam jege na ñaar fukki kilomètre àggu ci peggu Arafat foofu la Awtaas nekk fa lañ dajaloo bi ñu demee ba Awtaas am na mel mag mu ci nekkoon ku ñuy wax Duraydin ibnu Simma ku xam mbiri guerre am expérience waaye mel na ni dafa gumba woon daal di wax ne xuru ngeen nekk ni ñu ne ko ñu ngi ci xuru Awtaas mu ne waaw waaye damaa dégg lu mel ni xale yuy jooy ak bilem yuy bëmb ak mbaam yuy ŋaax ak xar yi même ñun ko waaw Malik dafa wax ni na ñëpp indaale seen njaboot ak seeni alal mu daal di wóolu Malik ne ko loo jublu ci li nga def mun ko li ma jublu mooy nit ñi ku ne rek défendre sa alal ak sa njaboot moo tax man leen bu kenn bàyyi daal dafay bëgg ñu xeex ak jom ngir défendre loolu di topp ci seen gën mun ko waaye yow xam nga ne nit ki war a daw loolu mën ko gàllankoor kañ xas ba di ko dàq jur gaag alal ja day daw bàyyi ko waaye ñun mënuñu ko ca daw ne ko tey nga war a bàyyi jur gi ak njaboot gi ca kër gi te ñëw xeex si bu yàlla dogalee nga gañ ñu fekk si la buñ la gañee sa waa kër mucc boo demee fekk leen fa mu ne déet loolu du ko def daal ne ko da ngaa màggat sam xel màggat li nga wax du ma ko def bi mu waxee mbooloo mi ba mbooloo mi nar a ànd ak moom Malik ni leen bu ngeen ma topp de danaa fab sama jaasi ji dësandiku ci ba mu sart sama digg ginnaaw mooy danaa xaru daal léegi nag pexe amul ñu ne ko kon topp nañ la ci li nga wax léegi nag mag moom ñu joxe woon xare boobu mooy Durayd ibnu Simma daal di man de kon xare bi xare la bopp fekkewuma ko wóosiwuma ko noonu Malik yabaloon mbooloo mu doon dem di ko seetali mbiri jullit yi ba xam fuñ toll fu seen wàccaay toll ba ñëwee di lox di pat-pati mu leen lu mu doon ñoo gis ay nit ñu weex tàll war ci kaw fas yu weex bañ leen gisee lanu lii ñu dal mënatuñu tey suñu bopp fekk yonent bi yabal ku ñuy wax Abu Hadrat al Aslami ni ko da ngay dem dugg ci seen biir ci biir giiru Saqiif ak Hawaasin xool leen ba xam ci luñ nekk ñëw andil ma seen xibaar ba kooku demee yonent bi bisub gaaw di juróom benn fan ci weeru Sawaal mu jóge Màkka ànd ak lu mat fukki junni ak ñaar fukki junni yi ñoo àndoon ak moom jóge Madina di fatxu si Màkka ñaari junni yi mooy mbooloo mi jëbbaloo biir Màkka jaayante ak moom fukki junni ñaar nga xam naa am na ci ñoo xam daanaka dañu doon door dugg ci islam xamaguñ ci sax dara dara yonent bi abbu Safwaan ibnu Umayya mu abbu ko lu mat téeméeri bubbi ko Màkka mu bàyyi fa ku ñuy wax Xattaab ibnu Usayd ni ko mu wutu ko ca ngoon nga rek am benn waay bu ñëw ne man de jotuñu naa ci xur wi waaye seen naa fa waa Hawaasin ndiru Hawaasin gépp ñu ànd ak seen i jigéen ak seen i doom ak seen i gileem ak xar ak bëj maanaam bàyyiwuñ dara seen alal yëpp nga ñu ngi ci wetu Xunayn bi ñu waxee loolu yonent bi muuñ daal ne ko loolu de xéewal la gu yàlla nar a defal jullit yi ëllëg incha allah muy loolu ñu indaale ci alal xéewal gu yàlla nar a xéewal jullit yi képp rek noonu bañ xëyee ñu jaar ci yoon wi jëm Xunayn jëm ci barab boobu wax nañ romb nañu ci yoon wi ak déem gu naat ni boo xam ne arab yi dañ fi daan aj seeni ngànnaay ak di fa rendi waa arma bi ñu yonente bi dañu bëgg nga defal nu zaatu anwaat lañ ko daan wax comme ni ko yéefar yi amee dañu bëgg nga defal ko ñu am ko ñu am garab goo xam ne dañ koy tuddee zaatu anwaat yonente bi ne allahu akbar yéen de wax ngeen lu mel ne la niti Muusaa ya waxoon mooy ij'al lanaa ilaahan kamaa lahum aalihatun qaala innakum qawmun tajhaluun daal ne lii de mooy sunna si ña leen jiitu woon da ngeen leen topp ba mu duggee ci paxum bët sax ngeen dugg waaye wan leen ne leen fekk ñu kër ya ay xërëm di ko jaam nga leen naan defal leen lu mel noonu daal door gi ñu door dugg ci islam moo leen ci ñëw waaye du xalaatu diine noonu bi ñuy demit mbooloo mi bari na am ñu wax ci nit ñi ne tey de kenn mën noo not ma waaye loolu it ba tey neexul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bëggul nit ki gëm
benn sukkandikuwaay bu dul yàlla. noonu la armoo islam bi demee ba àgg Xunaynin ña ngi fa àgg guddi àllarba di fukki fan ci weeru Shawwal waaye dañuy àgg it fekkoon na Malik ibnu Awf jiitu leen fa ba programme ab armoom dugal leen ci biir xur bi tasaare leen ci yoon yi ak jaarukaay yi jullit yi jaar pour dugg si ak xur yi ak làqutukaay yi ni leen léegi da leen di taxaw saa bu ñu dugg see rek na ngeen leen fettandoo ak doole fett yi dal ci seen kaw doole bu ngeen fettee ba fett yi takkar naa si ngeen fab jaas yi dal ci seen kaw doole maanaam na ngeen leen bett ñu waajal loolu jullit yi ci fajar gi bu dégg àllarba ci fajar yonent bi programme arme bi ñu acca bismillah ñu jàll bi ñuy dugg ci biir xur mu mel ni fett yi mel ni ab taw ci seen kaw ginnaaw bi ñu songandoo leen ak doole ak jaas yi loolu nag ak ku ngëlamte ñu daal di wëlbati ko daw kenn gisul sama comme mi ngi door dugg ci diine léegi kéegul dëgëragul mu daal ni daw gii ma gis de Bahrul Ahmar moo leen di fekk te mer rouge la ñuy tegoo am keneen ku yooxu ci njabar gi yàqu na tey fekk ne ba tey mooy mbooloo mi nga xam ne jaayante nañu ak yonent bi ci kaw doole nii waaye nag islam duggagul ci seen ñu jor gi ci kaw ñëw leen nit ñi ñëw leen fii ana rasulullah ana Muhammad ibn Abdillah di woote waaye ñu néew fa desoon ci muhaajiroon yi ak ñenn ci waa këram ñoo des fa moom waaye mbooloom jullit ñëpp ñu faq daw foofu yonent bi feeñal fi ak njàmbaare loolu dafa dal di war ci ak baxalaam di avancé jëm ci yéefar yi di wax ne ana nabiyu la kazib ana ibn Abdul Muttalib waaye Abu Sufyaan ibn Haaris ñu ngi jàppoon ci laabi gileem gi Abbaas it jàpp ci dëggalu gileem gi ñuy fekk gileem gi bañ mu gaaw ak ci yéefar yi ngir ragal tiit ci jëmi yoon te bañ dara lu ñaaw di ak ci kaw noonu yonent bi wàcc daal di ñaan yàlla ni allahumma anzil nasrak yàlla na nga wàccee seen dimbal daal di digal Abbas mu woote ci kaw Abbas ko xumboon kàddu ba mu wootee mbooloo mi di ñëw di wuy si ba lu ma téeméeri ni daje nee na ñu tàmbali ak yaakaarloo ak noonu ñu tàmbali waate xeex nee na ma wëlbati woote bi jëmee ko ci Ansaar yi daal di woote ca kaw noonu la mbooloo jullit di dabante di fekkante ba mbooloo daje fi ñu xeex bu tar bi mu taree yonent bi daal ne léegi xeex bi tar na daal di jël ngëbub suuf bi mu jëlee ngëbub suuf daal di leen koy sànni wax la mu waxoon ci xareb Badar saahatil wujuuhu mel ni ngëb boobu bi mu ko sànnee ku ne si ñoom rek am na ci fepp suuf yu dugg ci sa bët diir bu gàtt lañ am ñu gàññi leen nga ñaay bu métti ñu daal di daw ñu dàq leen diiru saqiif képp rey nañ ci lu mat juróom-ñaar fukk mboolem lañ dajale woon ci ay alal ak ngànnaay ak jigéen ak jur lépp jullit di dajale ko mànk ko ngañaay loolu yi ñu leen jëkk gañe bañ dawoon ak dellu si giñ del siwaat ba gañewaat ci biir xare bi moom la alquran am tudd ni wa yawma xunaynin isa ajabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'an wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat summa wallaytum mudbirin summa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-muminin wa anzala junuudan lam tarawha wa azaba allazina kafaru wa dhalika jazaa'u al-kafirin ñu ay boobu di wax ne bisub Xunaynin seen bariwaay daf leen yéemoon waaye bariwaay bi amul leen benn njëriñ ndax dañu ñëw bëti ko daw yàlla wàcce ak dalam ci ab yonentam andil leen ay soldaar yoo xam ne gisu leen ñu dàq yéefar yi te loolu mooy payu yéefar yi noonu bi noonu dawee am ci ñuy kuréel bu jëm Taif ñenn ñi dem fa ñuy wax Naxla ñenn ñi dem fa ñuy wax Awtaas yonent bi yable Awtaas yebal fa mbooloo ñu dàq leen ka jiite woon mbooloo moom mooy Abu Amir al Ashari ñu leen dàqee ba dab leen ab xeex jox seen diggante ñoom yéefar yi dir bu gàtt ñu gañe leen yéefar yi daw waaye nag ci xare boobu ci lañ rey Abu Amir al Ashari mu yonent bi jiite suñu diggante soosu ñenn ñi jëm Naxla it am mbooloo mu leen dàq
ba foofa lañ reyee Duraydin ibnu Simma màggat moom nga xam ne moo dese woon expérience guerre di yoo xam ne ba tey foofu lañ ko reyee ci mbooloo ma jëmoon nax la waaye nag la ëpp ci mbooloo yi dañoo jëmoon Taayif foofu mu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo fa demal boppam ginnaaw bu mu dajalee màng mi ñu dajale woon ñëpp te màng mi dañ dajale woon ci ay màng bu dee ci ay nit rek juróom benn junni nit ci diggante ay xale ak ci bileen yi 20 junni ak ñeent ci ay bileen bu dee gàtt yi diggante xar ak béy 40 junni dajale nañ ko bu dee ci xaalis espèce mi 4 junni ogiya ci xaalis dajale nañ ko yonent bi digle nañ ko dajale téye ko ci fa ñuy wax al Ji'irraaniya dénk ko ku ñuy wax Mas'ud ibnu Amr al-Ghifari yi ginnaaw bu mu jógee ci xarit Taayif la ko door a séddale wax ne ni ñu jàppoon am na jigéen bu ñuy wax Ashima bintul Xaaris as-Saadiya moo doon mbokkum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nampal waaye bi mu ñëwee bi ñu ko indi ci yonent bi mu xamal yonent bi boppam yonent bi xam ko ci ay mandarga daal di koy lal taay mu toog ci mu teral ko daal di koy jégal ñu delloo ko kër ndax bokk boobu dox seen diggante moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xasootu Taayif moom dafa mel ne aw daggeet la ci xasootu Xunayn ndax mbooloo mi ëpp ci giru Hawaasin ak Saqiif dañu dawoon jëm fa moo tax yonent bi doogu ci demal fa boppam ginnaaw bu mu dajalee màng mi ci Ji'irraaniya ci weeru Sawaal ci mel na at mi la daal di jóg jëm foofa Taayif ba mu demee daal di koy encercler fekk ñu dugg ci biir sange wu métti métti yonent bi encercler wër googu mu ko wër nag gaw gi dem na ba mat fukki fan ak juróom am na ñu ni ñaar fukki fan am ñu ni sax am na fa lu mat ñeent fukki fan gaw leen léegi ñoom ñu nekk ci kaw di sànni seen i fett yu metti fett nañ ko jullit yi ba gaañ leen ba rey nañ ci mat fukki nit ak ñaar ci jullit waaye sange si te tic kenn mënut a fexe ba bët biñ demee dem ba mënuñ ko bët yonent bi diisoo ak wax Nawfal ibnu Muawiya ad-Dayli ni ko du ci pexe mu ne ko ñi ma gis lay kundu gu nekk ci biirum pax lañ boo fi saxee dañ ko jàpp waaye boo demee du wàññi def yonent bi daal doogu ci ne ko nañ leen bàyyi itam ba ñu moom noonu lañ leen bàyyee yonent bi daal di wax Omar ibn Khattab ne ko waxal nit ñi ni leen ëllëg dañuy ñibbi Omar wax ci kaw ne yonent bi nee na ëllëg dañuy ñibbi am ñu ne ñibbi di leen bàyyi nii yonent bi daal ne Omar nee leen ëllëg ñu ngi xëy ci xeex ñu xëy ci xeex bi waaye biñ xëyee toogaat encerclé ba noppi ñee fetti metti na gaañ-gaañ yi metti dal leen ci yonent bi newaat Omar nee leen ëllëg dañuy ñibbi ba Omar déclaré ni ëllëg dañuy ñibbi ñëpp tàmbalee takk seen bagage yonent bi rek ngir loolu waaye nee na bi ñu laxasee ba noppi nag yonent bi nee leen aayibuuna taa'ibuuna aabiduuna li rabbina xaamiduuna ñu ñëpp ñu wax loolu ñu ne ko yonent bi ñaanalal yàlla Saqiif bëgg mu ñaan yàlla mu alal leen waaye mu ñaan ne allahumma ihdi Saqiifan wa aati bihim yàlla na nga leen gindi te andi leen ñaan boobu la leen ñaanal léegi nag bi mu demee ba fa ñuy wax Ji'irraaniya mu am fa fukki fan ak nangam di séddale màngin mi màngo wax nañu sax xaar na ab diir ni ngir doon séentu ni giirug Hawaasin danañ ñëw tuub si te buñ tuub see ñu mën leen a jox seen i alal ak seen i njaboot waaye dikkut nag mu tàmbali séddale bi muy séddale mi ngi jëkke ñi nga xam ne dañoo dugg ci islam waaye xamaguñ dëgg islam maanaam ngir politique xëcc ci seen i xol convaincre leen pour ñu gëm islam ñooñu da leen ciy sédd cër yu rëy rëy ndax Abu Sufyaan jox na ko ci xaalis ñeent fukki ugiya jox ko téeméeri gileem boo ko joxee téeméeri gileem mu ne ko sama doom Yazid yonent bi jox lu toll noonu Yazid jox na ko téeméeri gileem ak ñeent fukki ugiya mu ne ko sama doom Muawiya mu jox Muawiya lu toll noonu mu jox Safwaan ibnu Umayya téeméeri gileem joxaat ko yeneen téeméer nga xam ñetti téeméeri gileem jox na ko Xaaris ibnul Xaaris ibnu Kalda mu jox ko téeméeri gileem naka noonu yeneen nit ci nit Quraysh mu jox leen téeméer par téeméer ñi mu jox leen juróom fukk par juróom fukk
ñi mu jox leen ñeent fukk ba dañoo mujj naan Muhammad ni muy joxe ragalul ak ñàkk nee na ragalatul ak ñàkk. léegi kaw yi comme dañu door dugg ci islam te alal noonu la leen di ñore ñu bari tànc yonente bi tànc ba mu denc ak garab ba làmbaay bi mu làmbaay woon sax daf mujj rot mun leen jox leen ma sama làmbaay giñ naa ci yàlla mu yor sama bakkan nii lu toll ni garab yi tixaama su ma ko yoroon ci ak jurit dinaa leen ko séddale te du ngeen ma fekk ma doonum nay mbaa ma def ragal mbaa ma def fenkat yëpp lu ma ci dal daal di dem ba ci peggu gileem ak gileemam mu nocc ci benn kawar ñu leen li ngeen am ci ay xéewal soxlawuma ci lu toll nii lu dul xumus bi ci màng mi ngeen màng soxlawuma ko te xumus boobu yëpp ci yéen laa koy delloo ginnaaw bu mu joxee ñoo ñi nga xam ne nag ñooy ñi doon door a dugg mu jiital leen la wax Zayd ibnu Saabit mu dajale la ca des te dajale nit ñi mu di leen ko séddale léegi benn mu jox la ñeenti gileem wala mu jox la ñeent fukki gàtt ñeenti gileem mbaa ñeent fukki gàtt noonu la ko doon séddale ku ci doon ab faaris nga xam da ngaa war mu jox la fukki gileem ak ñaar wala mu jox la téeméeri xar ak ñaar noonu la doxalee maa ngi nii. léegi nag loolu politique bu xereñ la doxe waaye ñu bari mënuñ ko woon a dégg nag ci njëlbeen bi ba am na sax ñu ci ñaxtu di wax ni am na sax naafeq bu ñëw ni haadihi qismatun maa urida biha wajhullah am na koo xam ne ab naafeq la dégg ni lii ab séddale la boo xam ne jubluwuñ ci jëm yàlla di wane ne daal yonent bi daa am ñu faral léegi waaye li ñu def tëggu ko ci yoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mer ba séddatu jéegi jóg nii ne wa man yattaqillaha in hasaytu ana suma mooyee yàlla kan moo koy ragal ndax won leen rek ni lii mu def lépp ci kaw ndigalu yàlla ba teg lu leer la lu wér la waaye dañ ko dul mën a dégg ba am na ci lansaar yi ñoo xam sax duñu naafeq duñu dara waaye nag naqari na leen bañ xaw a mere yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi seen kilifa di Saad ibnu Muaaz Saad ibnu Ubaada mooy kilifa ak Xasraj moo ñëw ci yonent bi wax ko ba ñi de am ñu jaaxle ndax dañoo gis li nga séddale lépp ci biir Quraysh nga ko joxe ak giiri arab yi te lansaar yi amuñu ci dara ba am na ci ñoom ko wax ni Muhammad nag da tey yonente bi da tey nag daje naag waa kan gëm nañ sax ne ab yonente waaye teew de am nañ ciy jaaxle ci seen xol yonente bi ni Saad yow ana foo ci nekk yow mu ko wax dëgg yàlla kenn laaj ñoom nag mu ne kon boo demee nga dajaleel ma leen mu dem dajaleel ansaar yi ci benn ngëdd léegi am na ci benn muhaajir yu fa dugg mu bàyyi leen am ñoo xam ne bañ ñëw da leen tey nii la yonente bi sax biñu demee bañ daje yonente bi ñëw wax ak ñoom yéen de dafa am wax ju ma dégg ci yéen ak jàpp gu ngeen ma jàppal ci seen xel lu ngeen ma jàppal ci seen xel waaye ndax fekku ma leen woon ngeen réer yàlla gindi leen ndax fekku ma leen woon ngeen ñàkk yàlla woomalal leen ndax fekku ma leen woon ngeen di ay noonu yàlla boole seen xol ñu ne ko kay yow yonent bi yàlla day moo ñu defal xéewal defal ñu ngëneel mun leen nag te ngeen maa tontu ñu ne ko yow yonent yàlla bi ana lu ñu lay tontu mun leen bu leen neexoon ngeen tontu te da ngeen wax dëgg bu leen neexoon ngeen ni bi ngay ñëw dañu laa wedd ñu dëggal bi ngay ñëw dañu laa seetaan ñu jàppale bi ngay ñëw dañu laa dàq ñu fat la bi ngay ñëw dangaa ñàkkoon ñu dimbale léegi bu leen neexoon ngeen tontu ma lii te da ngeen wax dëgg waaye ni leen ndax da ngeen di mer ci poñaxtiitum adduna moo xam ne dama koy nammee xoli ay nit ñi bëgg ñu dugg ci islam yéen ma bàyyee leen ak seen islam ndax loolu da leen di naqari ndax bëggu leen nit ñi yóbbu xar yi ak gileem yi te yéen ngeen yóbbu yonent bi yàlla ci seen waxal yéen ngeen yóbbu man ci sama jëm bopp ni leen giñ naa ci yàlla mu yor sama bakkan ni dogal ko nag gàddaay gi kenn ci yéen lay doon te it nit ñëpp buñ sóoboon ci aw xur lansaar yi sóobu ci aw xur wala lansaar yi sóobu lay sóobu daan yàlla yal na nga yërëm lansaar yi yal na nga yërëm seeni doom yal na nga yërëm seen doom yi doom ñu daal di jooy bañ jooyee ni ko lay yaa nu gën a lépp nangu nañ laa defub cër te beneen cër bu nañu bàyyi ko ko noonu lañu waxee ba tasaaro waaye bi loolu jeexee Hawazin ngir googu yi nga xam ne yonte mi ngi doon bàyyi xel nga xam ne dañ jëplu si daal di yónnee ab délégation fukki nit ak ñeent ñu ñëw di jëplu si ñu joxe seen bopp Zuhayr ibnu Sird moo leen jiite woon
ba ñëwee jëblu ni ko groupe Hawaasin ñoo ñëw di jëblu si ñun ñoo leen fi représenté daal ni ko waaye ñi ngi jàpp nag sunuy ndey a ngi ci ak sunuy mbokk ak sunuy bàjjan ak sunuy ndey yu ndaw te loolu gàcce lay doon ci noonu yante bi ni la man di ñi ma àndal ñu ngi nii wax ji ma gënal ci wax nag mooy wax ji ci gën a dëgg léegi seeni alal ak seeni njaboot lu leen ci gën maanaam benn ñu dellu leen alal ji mbaa ñu dellu leen njaboot yi muy jigéen ñi xale lu leen ci gën ñu ne ko ñun njaboot gi sunuy doom ak sunuy soxna duñ leen yemale dara yante bi leen kon su ma julee tisbaar ma fekk leen ma fii sàkku li ngeen sàkku ba mu julee tisbaar ñu fekk ko fa bañ waxee ba noppi yonente bi daal ne man de li ma ci am ci sunu njaboot maag Bani Abdul Muttalib jox naa leen ko dinaa leen laajal nit ñi nag ba xam ñuy def léegi muhaajiroon yi ak lansaar daal ñu itam li ñu am jox nañu ko yonente kon ba tey bi ñu koy wax yonente bi daal leen koy jox léegi Aqra ibnu Xaabis moom man de maag Banu Tamim ñun déedéet ñun joxewuñ suñu war Uyayna ibnu Xisn daal di wax ne may itam maag Banu Fasaara joxewuñ suñu war Abbas ibnu Mardas daal di wax ni maag Banu Salim ñu itam joxewuñ suñu wàll Banu Salim daal ni ñun de li ñu am jox nañ ko yonente Abbas ni leen kon yéen da ngeen maa manqué yonente bi ni leen ñii dañoo ñëw jëblu si séddale bi yeexe naa ko lool ngir jàppoon ne danañ ñëw doon leen bàyyi xel léegi tànnloo naa leen seeni alal ak seenu njaboot lu leen ci gënal ñu ni seenu njaboot leen gën dama bëgg ku ci am dara boo ko mënee jox ngir yàlla baax boo ko mënut it kenn du xëccoog yow sëb cër waaye ku ko ci mënut it na nga xam ne ni mënoo ko te jox leen ko luñ njëkk a amaat ci am màng cër bu ci ne dinaa la ko fay juróom benn cër mun leen ñu benn ci ñaar yooyu ku ko joxe ngir yàlla baax ku ko nanguwut a joxe léegi sëb cër yaa ko moom waaye dañuy bëgg nga joxe ko bu ko defee luñ njëkk a amaat benn cër bu ne dinaa la ko fay juróom benn ñu ne ko noo ngi ci loxol yàlla ak yonante bi waaw dañu ko ñi ngi ci loxol yonante bi yonante bi ni leen ba léegi lii ngeen wax ni xanuuma ci ki nangu ci yéen ak ki nanguwut dem leen ngeen waxtaan ak seen mag ñi ñëw leer na ma di ngeen jàpp bañ waxtaanee nag mu mel ni dañoo dëppoo ci daal nañ delloo ñiñ ci ci jigéen ñi ak xale yi daal mën nañ leen delloo leen jox ko yonante bi ñëpp ñu joxe lañ yoroon ba mu des ku ñuy wax Uyayna ibnu Hisn moom yoroon na ci benn màggat bi jigéen nangu ko delloo téye na ko ab diir door ko delloo si yonente bi daal leen di woddu ñëpp daal leen di bàyyi ñu dem bu loolu jàllee nag ginnaaw bu mu séddalee màngam ba noppi ci Ji'rana la daal di armal daal di umra daal di dellu Madina teg ca Makka ka ñuy wax Xattaab ibnu Usayd Madina nag ba mu fay dellu juróom benn fan moo des ci weeru Zul Qaada ci atum juróom-ñett ci gàddaay léegi Madina ba toog nag ba tey mu programme ndax xam nga mi ngi dellu ci mujj weeru Zul Qaada Zul Hijja moo fi sës Muharram dugg si bu weeru Muharram dugg see la jël ay délégation ay nit di leen yabal pour ñu jëlee asaka yi ka ñu wax Uyayna ibnu Hisn mu yónni ko ci Bani Tamim ngir mu war a jëlee asaka yi Yazid ibnu Husayn mu yónni ko ci Aslam ak Ghifaar ñaari ngir yooyu pour ñu jëlee asaka yi ka ñu wax Abbad ibnu Bishr al Ashhali mu yabal ko ci Salim ak Musayna ngir mu jëlee asaka yi Rafi ibnu Makis mu yabal ko ci Juhayna ngir mu jëlee asaka yi Amr ibnu al-Aas mu yabal ko ci Bani Fasaara Ad-Dahhaak ibnu Sufyaan mu yabal ko ci Bani Kilab Bashir ibnu Sufyaan mu yabal ko ci Bani Kaab ibnu Latayba al-Asdi mu yabal ko ci Bani Sufyaan ibnu Haajir ibnu Abi Umayya mu yabal ko Sanaa nag ba mu fa demee ka ñuy wax al-Aswad al-Ansi moom dafa lànk mooy ki woote woon ak nubuwwa ginnaaw bu xaramu loolu moom Sayyidatu Kasaab ñu daan woote ak nubuwwa ñi di wane ne am nañ seen alxuraan bopp waaye daanaka buñ la waxee seen alxuraan ay rat lay def wax nañ bi saar wan naasi'aati wàccee wan naasi'aati xarqan wan naashifaati nashtan was saabixaati sabxan fas saabixaati sabxan mu ne lii kay mën naa doon demal ñu ko waxal mu ne wa zaari'aati zar'an fal xaasidaati xasdan fat taaxinaati taxnan fal aakilaati aklan waaw yu mel noonu doon andi ni nga xam ne day doon ay léebak du pen kooku moom dafa lànk ñu wuti joxe asaka mu yabal ko ñuy wax Ziyaad ibnu Labiid ca Xadramawt yabal Adi ibnu Xaatim ca Tayyi ak Bani Asad
yabal Malik ibnu Nuwayra ci bani Hanzala yabal Az-Zibriqaan ibnu Badr ci bani Saad moo ko ñu wax Qays ibnu Aasim ku ci ne mu yabal la ci ñenn ci bani Saad leen xaaj ñi mu yabal leen fenn ñi mu yabal leen fenn waaye ci genn kii ñu yabal ñu ñëpp ka ñu wax Al-Ala ibnu Hadrami mu yabal ko Bahrayn Ali ibnu Abi Talib mu yabal ko Najraan ba mu ko yabalee moom dafa boole di jël asaka yi ak lemp ñaari prévol ndax ñenn ñi jëbbul ni ñu war a joxe asaka li ci des jëbbul ñu ngi ci biir kaaraange islam war a joxe li ñuy wax galak na xëy na moom lemp yi duñ sore ñoom ñëpp nag yebaloo leen ci biir weer muharram yi waaye nag ci muharram ci la tàmbalee leen léegi di yebal ndànk par ndànk naka noonu mu yebalee ñooñu ñu jëli asaka yi ci ñi nga xam ne dugg nañ ci diine ji war a joxe asaka ñoom la yebale nag lenn ci ay saraya ngir ñu régler ji ay léegi-léegi yu amoon ci ay béréb yebal na sariyatu Uyayna ibnu Hisn al-Fazari ci weeru muharram ci atum 9 mu yebal ko ci Bani Tamim boole ko juróom fukki faris yoo xam ne benn muhaajiri yu nekk ci benn lansaar new si la ko sabab mooy Banu Tamim dañoo xeeta giir yi dëkkoon ak ñoom fexe bañ lànk bañ joxe lemp yonent bi yabal fa ñun pour ñu lijjanti ci loolu waaye ba fa Uyayna ibnu Hisn demee dañoo gaaw làq daw tasaaroo ci biir àll bi mu jàpp ci lu mat fukki nit ak ñaar fukki jigéen ak benn ak fanweeri xale indi leen Madina bi ñu leen andee ñu yebal fukki nit ñu bokk ci seen kilifa ñëw ñëwee woo yonent bi ci kaw yaa Muhammad uxruj ilayna waaw yonent bi génnal atem génnal ci noonu génn sil fii yonent bi génn ñoom ñëpp ñu war ko di wax mu taxaw ba waxtu tisbaar jot mu dem julli ji toog ci jàkka ji léegi ba ñuy wax ba mu jàgg ñu feeñal bëgg a ndamonte ak pukkarewante daal di indi seen benn discours kat ku ñu wax Xutaarid ibnu Haajib koo ko wax ba mu waxee discours bu rafet ba rafetal bu bàyyi yonent bi digal ku ñuy wax Saabit ibnu Xays ibnu Sammas te moo doon discours katu islam mu jóg tontu bu rafet léegi ñu indi seen woykat ku ñuy wax Zibriqaan ibnu Badr mu woy ndamonte lam man woykatu islam bi ñuy wax Hassan ibnu Saabit daal di jóg jori ko tontu ko ci woy yi demee ñoom woy ba noppi lim ko rafet bi ñaari discours kat yi noppee ñaari woykat yi noppi al Aqra ibnu Habis daal di wax nag xutba katam bi discours katam bi moo dàq wax suñ discours kat bi woykatam bi it moo dàq woy suñ woykat bi seeni kàddu it moo gën a kawe suñuy kàddu seeni wax ak kawe suñuy wax bi mu waxee loolu nag ñu daal di jébbalu ñoom ñëpp yentu chanson daal di leen di jox ay may daal di leen di gànnul seeni jigéen ak seeni xale kon sariyatu Uyayna ibnu Hisn boobu foofii la mujj bu ñuy wax Xutba ibnu Amir yonte bi yebal na ko ci genn gàdd ci gu bokk ci xosoom ci boru Tabaala ci weeru safar la ko yebal ci atum 9 noonu la yebalee Alqama ibnu Majzir al-Mudliji mu dem ci peggi Jidda ci weeru Rabiul Aaxir ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi mu boole ko 300 nit ngir ñu bokk ci éthiopiens yi dañoo dajale woon foofu ci peggu Jidda di def ay pexe yu ñu doon fexe contre waa Màkka waaye ba mu fa accès bañ ko déggee rek daal daw tasaaroo loolu mu fen mu yebal Ali ibn Abi Talib ci benn xiramu ngir tey ngir mu doon ko màbb xiram boobu ñu ngi wax alxalas waaye Ali yu génn ci weeru Rabiul Awwal ci atum juróom-ñeent mi ngi àndoon ak téeméeri juróom fukk ñu yor téeméeri gileem ak juróom fukki fas mu yor drapeau bu ñuul waaye bañ demee ba tey dañoo daal di dal ci seen kaw dàq leen jàppe fa ay ak jur jàpp fa ay gileem jàpp fa ay jigéen yu bare kon juróomi sariya yooyu ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yabal gannaaw bu mu delloo Madina ba toog gannaaw bu ñaari xare yi jàlle mooy xare Hawazin ak Taif léegi xaswa bi mujj ci xasawaati yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom la mujj def mooy xaswatu Tabuk xaswatu Tabuk mu ngi nekkoon ci weeru Rajab
ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi fatu Makka dëgg la bi mu jàllee jasiratul arab lépp moom mokk nañu ci ginnaaw yonent benn ñu mokk ci kaw ak ngëm gu dëggu wala ñu mokk ci kaw ak note waaye dara lu fay yëngatu luy contre yonent di gëstu ko foofu waaye nag am na beneen force bu nekk fële ci Rom boo xam ne dañoo jékki-jékki rek di cokkaas jullit yi te xamuñ lu sabab cokkaas boobu ndax cokkaas gi ñuy tàmbalee ci ndawul yonent bi la ñu reya te mooy alxaaris ibnu umar al asdi ka ko reyoon mooy Surahbil ibnu amr al xasaani léegi loolu moo sababoon xareb Mu'ta ndax yonent bi dafaa yable woon waaye dañ demee bi ko romain yi déggee dajale moom 3 junni nit la ñu dajale lu mat 200 junni nit nga xam ni bu ci Xaalid ibnu Walid defutoon ak ñaw ak ak yeewu te foofu dañ leen di faagaagal waaye nag biñ demee ba rey njiit la muy Zayd ibnu Haarisa Jaafar rey Abdullah ibnu Rawaha Xaalid ibnu Walid bi mu ñëwee ba jiite leen moom da caa doxal ak yeewute daal di xam ne lii bu ñu jàllee dañ leen di faagaagal bañ jeex tàkk ndax dañu tolluwut 200 junni nit ak 3 junni nit tolloowul waaye def na ci ay pexe ba daw gi ñu daw ba ñibbi yëfar yi gëmuñ ñu dàq nañ leen léegi ndax dañ leen seen ñuy arrière ñu jàpp ni lii pexe ger la ñu taxaw ba noonu la su xaalis ci ko bañ leen kon mu mel ni ndawam loolu ñu rayoon mu yabal sariya boobu ngir lijjanti yi ko kon lijjanti ko wutoon waaye nag ñibbisi gën ñibbisiwaat Madina léegi arab yi yëgg gi ñu dégg ni Muhammad doon na daje ak waa Rom te Rom boobu dañoo jàppoon ni ko fay demoon da ngay xaru ji ñu gis ñu ñibbisiwaat ci jàmm dara xewul loolu am na geneen wegeen bu mu dugal ci xoli arab yi bi ñu leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam wekk mboolem julli ci biir loolu it giiri arab yi nga xamante ne dañoo toppoon dañoo wéeru woon ci nguurug Rom googu bi ñu gisee force bii bokk ci arab yi ba noppi feeñe ni ñu ci bare ba dañoo tàmbalee xeelam ci fàqe fële ñoo féete ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu kon dana doon ab danger boo xamante ne ñu xupp nguurug waa Rom googu ñu nekkoon dinañ ci sàkk pexe loolu yi moo waral daanaka ginnaaw bu xaswatu kii boobu jàllee at lañ ci teg léegi ñu tàmbalee waaj xaswatu Mu'ta boobu men at lañ ci teg léegi ñu tàmbalee waaj waajtaay rëy rëy ngir bëgg a ñëw dal ci kaw julli yi faagaagal leen ngir gis nañ ñu yàq seen programme ndax ñu bari ñu leen gëmoon dañoo fàq ci ñoom di xëy na moo wér jëfale ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu nag la xibaar yi ñëwee Madina dégg ñu ni waa Rom ñu ngay waajtaay yu metti ngir dal ci kaw jullit yi mu doon njàq rek lu tasaaroo ci biir jullit yi wax nañ ni Umar ibn Xattaab day nettali ni fa amoon benn mbokk ci Lansaar yi ñu dëkkandoo ca mujjub dëkk ba mooy am ca pegg Madina léegi bu kooka xëyee dem ci marché ba liggéeyi mbirum addunaam Umar ibn Xattaab ñëw yendu si fii ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko defee lu fi xew bu ngoon jotee mu mën ko leeral bu ëllëgee kooku mooy ñëw yendu si ci Yonent bi Omar dem lijjanti yi mbiri addunaam lu fi xew mu leeral si ko wax ne ni genn ngoon mu ñëw fëgg ak doole fëgg ni ko génn am na lu xew Omar ba mu jógee dafa tiit ni ko waa Gassane duñu ñëw ñoom jàpp nañu Rome yi ñëw ndax booba lu xew rek dañuy jàpp ñooñu accident saa bu ñu déggee kaddu bu ñu dégg te ñu woon kaddu googu rek dañ naan buutul Rome yi ñu agsi nga xam tiitaange yooyu ñu ngi ko daan dund waaye ba mu génnee mu ne ko lu mu doon mu ne ko Yonent bi dafa beru dafa wacc fase ay waa këram fekk boobu Yonent bi fa am ay rëng-rëng yu doxoon diggante mag jigéen ñi mu beru leen lu mat weer léegi nag ñu jàppoon ni da leen a fase kooku nag am baat yi daan jógee Saam di indi diw Madina ñoo di ko gën a leeral ni Hiraq la dajale na arme bu rëy dajale na lu mat 40 junni nit dajale waa giiru Laxm ak Jusaam ak ñeneen ñi nga xam ne ay arab lañu woon te doon ay nasaraan ñëpp topp nañ ci ginnaawam ba agsi na Balqa te ci jullit yi lañ jëm si mu doon dansé bu réeré li ko gën a dolliwaat mooy jamono boobu yi jamono tàngoor la jamono mooy tàngoor lool nit ñi nekk ci bekkoor ak jafe-jafe ba noppi daanaka kenn amul dara meññeet yi toll rek ci ñor comme bu doon fii ci Sénégal dañu def misaal bu ñu demee ba dugub ji toll ci ñor ni te ñoragul nga xam ne dundu daaw bi jeex na te li ñuy séntu ren excès
li ñu gënoon a xayma mooy léegi dem ba góob seen i dugub mbay mi génn ba noppi bu ñuy dem fenn tofaale nga xam loolu mooy seen xayante waaye teewut loolu lépp nag am na yonente bi gis-gis bu mu gis moom gis-gis boo xam ne moo gën a xereñ gën a sew yooyu yëpp nag yooyu yëpp ñuy gis-gisam daf ko féete kaw ndax gis na ne bu waxee ba tayeer mbaa mu wane ci ak manqué te lu néew ci défendre guerre boobu mboolem lim defoon ci biir jëso ndax léegi xareb Fatu Makka mi ngi door a jàll xareb Hunayn mi ngi door a jàll ñu fa notu benn ñu notu gëm mu doon ak ngëm bu dëggu ci seen xol wala mu doon ak not loolu lépp mu réglé ko ba fii ni teg buñ déggee beneen force bu jógee fee di ñëw mu ni teg di ko xaar ci biir Madina bañ accès doole te fi ñuy jaar fépp it ak moomeel la goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam lijjanti woon na ko ba féetale ko boor ñu jaaraat ci kaw loolu lépp faqaat ko mu jeex loolu la muy yàq jëmmi da'wa islamique bi mu doon woote bépp day effacé léegi loolu gis na ko gis yooyu moom bi mu ko gisee kon moo tax mu ne lu métti nañ waaj dem fekk leen fañ nekk ba la ñu jóg kon loolu moo waral mu dogu ci ne fokk mu jóg mu ci jógee bi mu ci dogoo daal di digal jullit yi ñu waaj mu daan defit xare bu mu mosaan di xare ci ñaari daf koy tawriyaat daf koy lëmal nii nga xam ni mën naa bëgg a jëm penku ba noppi jóg jëm ci wàllu ndijoor ngir ñu jàpp ne feneen la jëm yooyu xare yu bari yu bari yu mu daan def noonu la ko daan doxee waaye xare te bopp moom dana leer dinañ ko wax ni leen fu sori ngeen jëm te it mbooloo mu bari ngeen di dajal léegi ni ngeen ko waajal kenn ku ne daal mu wax leen ko ngir bëgg ñu waajal ko digg wàccaay ci biir ci xare boobu ci la lu bari ci suufu Baraa wàcc di ci soññe dañ soññ ci xeex yonente bi xeemam loo leen ni luñ mën ci ay sarax ak ndimbal yoo xam ne danañ ko mën a dimbalee arma bi ñu ko joxe jullit yi biñ déggee kàddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñëpp ñu jóg waaj fas yéene topp ndigal bi léegi giir yi di ñëw di jóge feneen di ñëw fekk wax na waa Màkka it ñu waaj giiraan yi nekk ci pegaan yi yëpp ñu wax leen ñu waaj ñëw Madina di ñëw kenn bëgguti des ñëpp dem nañ ñu dul ay naafeq yi daal ñoo fa des ak ñett ñoo xamante ne ay jullit dëgg lañ waaye xaj na ittey adduna leen gàllankoor ba tax demul waaye mboolem jullit yi dañ doon xëntewoo teewee ci xarit Tabuk ba am na ñoo xam sax dañuy ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg mu dimbali leen ci waajtaay mu ni leen laa ajidu maa ahmilukum alayhi waaye tawallaw wa a'yunuhum tafiidu mina ad-dam'i hasanan allaa yajidu maa yunfiquun nga xam ne bu ñu ñëwee sax bëgg mu dimbali leen ci waajtaay mu leen amulu ma leen dimbalee bu ñuy wëlbatiku seen i bët dafay rankoon dañuy bëgg a jooy ngir am lu leen naqari ci bëgg buñ bëgg a dem te muy ñëw noonu la jullit yi tegaloo it góorgóorlu it ci wàllu joxe seen i alal kenn ku ne jox la ko Usmaan ibn Affaan fekkoon ne mu waajal benn jëgg bu waroon a dem sàmm 200 gëléem yoo xam ne waajal nañ ko ba mu jekk ak 200 ugiya waaye lépp daf ko joxe ci biir am na ko sarxe waat yeneen 100 gëléem yu ànd ak seen i waajtaay sarxe junni dinaar bi mu indi junni dinaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ko ci kanam di ko wëlbati la wax ne Usmaan day defatul lu ko lor ginnaaw si Usmaan di sarxe ba lim sarxe mat na 900 gëléem ak 100 fas te bokkut lim jox ci xaalis Usmaan dugal na ko ci biir gerte Abdurahmaan ibnu Awf indi na 200 ugiya ci xaalis Abubakar indi lam amoon ci alal lépp Yonent bi ni ko loo bàyyi sa waa kër mu ne ko yàllaa ko yonentam la Yonent bi ni ko bàyyi ngeen ko doy jox booba mi lam am lépp bi mu ko dajalee mi ngi toll ci ñeenti junni dërëm mooy ki jëkk indi alalam it ginnaaw bi Yonent bi wootee arab yi Umar ibn Xattaab xaaj lam amoon bàyyi fa genn wàll ga ak bàyyee ko waa këram genn wàll gi mu indi ko ci Yonent bi ñu ñëwee it Yonent bi rafetlu loolu ko loolu yi mu def Abbas indi alal ju bari Talha Saad ibn Ubaada Muhammad ibn Maslama ñëpp ku ci ne indi nga mbooloom alal Asim ibn Adi indi na 9 aw soq xañ na wasaq moo ëpp bërigo tuuti moom wax la da nga wax ne 9 bërigo tàndarma indi na
mbaa mu ëpp ko dus am na ñu continuer di andi kenn ku ne di andi li nga man ba am na ñoo xamante ne benn mudd li ñu mën a andi nii mbaa ñaari mudd waaye ku ne rek la nga man lu mu néew néew andi nga ko jigéen ñi seen jaaro nopp ak seen lam yi ñu daan takk ci seen tànk jaaro loxo yi lañ ca man ñoom ñëpp dañ ko dajale andi ko yonte sa dugal ko ci woote boobu mu woote ñu ci dul naafeq yi daal newuñ ci seen alal naafeq yi nag mooy ñu alxuraan di junj ne alladina yalmizuuna almutawwiina min almuminina fi sadaqaati walladina laa yajiduuna illa juhdahum fa yasxaruuna minhum ñooñu naafeq yi la ci dikkoon a junj ci aay boobu léegi nag noonu lañ waaje yonente bi daal di wut daal di fab Muhammad ibnu Maslama bàyyi ko ci Madina am na ñu ni Siba ibnu Urfata la fa teg waa këram mu dénk leen Ali ibnu Abi Talib daan ne ko na nga fi toog waaye ba mu fa toogee naafeq yi di ko manquil ba loolu dis ci moom toogaay bi mu toog mu mel dañ koy wax ne ko da ngaa ragal da ngaa manqué da ngaa nangam ba loolu dis ci moom mu jóg dem dabi yonente bi sanson yonente bi ne ko mukk dellu ndax bëggoo ma def la ni Moussa defoon xaar bëggoo mel ci man ni Moussa meroon ni Haaruna meroon ci Moussa xanaa bëggoo ko mel ci man daal ni ko ab yonent daal moo dul am sama gannaaw waaye taxawaay bu Moussa Haaruna taxawoon féetewoo fu mu féetewoon Moussa rek laa bëgg nga féetewoo la ngeen di wóote nag mooy laa na bi li baax noonu yonent bi génn bisu alxames ñu jaar ci wetu càmmoñu Madina jëm Tabuk booba nag armo bi rëy na lool ndax mat na 1,000 nit benn armo jullit bu mas a mat loolu amut benn yoon boo xam ne mas nañoo dajale bu mat 1,000 nit lu ci lu dul xaritoo boobu amut waaye jullit yi li ñuy jox maanaam alal ji ñu doon joxe li muy bari rek taxul ñu mën a waajal armo bi dëgg di wàccaay ci war ndax bari waayu moo doon moo tax ay jafe-jafe am na ci lool ndax fukki nit ak juróom-ñett daanañu awante genn gileem mu kii waree ba sonn mu kii war daanañ dem bay lekk xobi garab dama dem ba seenetuñ ñeewee ngir coono bu bari ak mar wu tar looloo tax ñu di ko wooye jaysul usra lañ koy wooye ngir jafe-jafe wax nañ ñi ci yoon wi lañ rombee kër yi Samut demee di mubbi ca teen ba yonente bi ndoxum teen boobu bu leen ci naan bu leen ci jàpp te ku ci mooñoon dara la nga mooñoon na nga ko jox jur gi waaye bu ko jëfandikoo ba noonu la yonente bi rombi foofu ci kër diyaari Samut yooyu muur boppam daal di gaawal dox bi ba jéggi xur boobu wax nañ ne dem nañ ba mar wi tar lool ñu jàmbat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñaan yàlla wàcce ab taw ñu naan ci ba man di duy ci seen mbuus yóbbaale dañ ko ajo woon ba jege Tabuk nag li leen yonente bi ni leen ëllëg da ngeen àgg Tabuk bala ngeen fa àgg bu ngeen fay àgg nag dina fekk naaj wu tàng waaye ku fa àgg nag ndox ma bu ca laal dara la ca agsi Muaaz ibn Jabal nee na am ñaar ñoo xam ne ñoo fa jiitu bañ demee naan ca bi yonent bi agsee ni leen ndax laal ngeen ci ndox mi dara ñu ne ko waaw ñu daal di dal ci seen kaw wax leen wax def yonent bi mu ñëwee daal di tànk tuuti ci ndox mi daal di teylu ba ndox mi xond bi dajaloo mu sëlëm ci kanam raxas loxoom dajale dara ci ndox mi raxas ci ay loxoom sëlëm kanamam daal di koy delloo ci ndox ma am ko ci delloo bët bi daal di mel ni dafa wal liñ ko wal daal di génn doole lii ji daal di wëgg daal di naan mu ne Muaaz ibn Jabal boo guddee fan de fii da nga fi romb fekk mu doon ay tool mu mel ni aljanna yéen noonu lañ demee nag ba wàcc Tabuk waaj nag ngir daje ak noon yi yonent bi daal di jóg def benn xutba bu jot a jot
waar leen soññ leen ci lii nga xam ne yiwu adduna ak alaxira ci biir mooy tandikuloo leen xupp leen dëggal leen ci aljanna ba seeni pas-pas yëkkati ko bu kawe kawe ba ci manqué si gañ manqué woon nag ñu doon yëg ci ak manqué si lépp dañoo mujj yëg ak dëggal ci seen bopp ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ñoom noonu ba ci yëg-yëgu manqué yóbbal beeg coono yeeg yëpp dañu mujj fàtte ko waaye bi mu waxee ñoom ba noppi nag bañ taxaw di xaar noonu yi romb ak ña ànd ak ñoom biñ déggee ni yonent bi jóg na di ñëw tiitaange dafa dugg seeni xol ba tax ñemewu ñu ñëw daal tasaaroo mu mel ni tasaaroo gañ tasaaroo nag loolu dafay daal di indilaat jullit yi ab cër bu rëy ci wàllu politique ci ni ko nit ñuy dégg ndax day mel ni arme bu gënoon a rëy ci adduna bi ñëpp di leen ragal Muhammad dem na pour jàkkaarloo ji ak ñoom ñu arrière ñi mu ragal googu ñu ragal am na leneen lu muy liggéey loo xamante ni guerre lu bari ci ay guerre mënu ko taxaw tiit gañ tiit ba arrière ba ñemewuñu wax ak moom lam liggéey guerre yu bari mënu ko ndax bi loolu jàllee ku ñuy wax Yaxya ibn Rawba dafa daal di ñëw daal di def musaalaha ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam nangoo dugg ci biir karangeem di ko jox lem ahlu Jirba ak ahlu Ajrah ñëpp dañoo nangoo joxe lem pour dugg ci biir karange yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi bindal leen aw kayit bind ci bismillahi irrahmani irrahim hadihi amnatun min allahi wa muhammadin min nabiyi rasulillah Yaxna ibn Rawba wa ahli ayla moom lii kulére la gu dox ku jóge ci yàllaa ko yonentam jëm ci Yaxna ibn Rawba ak waa ayla mooy seeni gaal ak seeni sa yaaral ay oto lañ ko mën a tuddee jamono bi xam ne boobu amagul waaye mooy giléem yi ñu sëf seeni marchandise ci géej gi ak ci jéeri gi lépp ku ko gis na xam ni kóllëre rek yàlla la ak yonent bi bu leen kenn dogale bu leen kenn tere yoon wu ñu war a jaar maanaam kaaraange jooju la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bindal ñooñu daal di yónni Xaalid ibn Walid mu jëm fa ñuy wax dawmatul jandal mu boole ko ñeenti téeméer nit ak ñaar fukk ci ay gawar ni ko léegi mu ko yebalee Xaalid ñëw ba mu ñëwee seen kilifa dajeeg moom waxtaan ak Xaalid ba nangoo musaalaha ak moom ci ñu bañ a tuur dara tam jox ko 2 junniy gileem ak juróom-ñetti téeméeri bopp ak ñeenti téeméeri mbubbi koŋ ak ñeenti téeméeri xeej ba noppi nangoo joxe leen ko boole si jox yi yëpp ba noppi nag nangu ni léegi at mu jot dana nangoo joxe leen ko ci loolu lañu def musaalaha léegi nag ci biir loolu nag giiri arab yëpp daal di wóolu nag ni jamono bii mu toll daal jamono yi Muhammad la ak i ànd la ba tax nag kenn ñemewul ci taxaw yëngu leen mbagg mbaa ngay jéem a woote leen lu bokkut ak ñëw marlonte ak moom jàmmoo ak moom loolu amee nag yonente bi daal di waaj ngir dellu Madina moom la yàlla wax ci alxuraan wa kafallaahu al-mu'miniina al-qitaal muy xeex bi nga xam ne yàlla fegal na leen bu ñuy dem am na ay naafeq yoo xam ne dañoo jógoon pour bëggoon a coup d'état yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam dañoo masque wu muur seeni kanam waaye yonent bi yebal ku ñuy wax Xusayfa mu ñëw bi mu ñëwee ba ci ñoom mu tiitloo leen ñu daal di gaaw daw dem delluwaat ci biir mbooloo ma waaye yonent bi wax seeni tur direct diw la nangam lañ bëggoon daal di wax li leen taxaw a jóg
loolu mooy wax xam mooy bi ma la nee naa bi yonent bi demee ba seen Madina di wax ne lii doju Uhud la doj la wow sopp nañu ko mu sopp na bi nit ñi déggee ne yonent bi sax mi ngi ñëw xale yeeg jigéen ñi ñëpp jóg di ko gàttandu di wax ni fala al badru alayna min saniyaatil wadaa wajaba shukru alayna ma daa lillahi daa nga xam ne ñu feeñal ci seen bitti lool léegi ñu ngi dellu si Madina ci weeru Rajab ci atum juróom-ñeent ci gàddaay gi diir bi mat na juróom fukki fan am na ci ñaar fukki fan yoo xam ne foofu la ko sax ci biir taw Tabuk fanweeri fan yi ci des nag mooy yim jaaxal ci dem bi ak dëpp ndax fukki fan ak juróom dem fukki fan ak juróom dëpp ger boobu ñëpp génnoon na maanaam ku doonoon ab jullit bu dëggu rek génn kenn desu ka des daal ku leer lay doon ne ab naafeq la wala mu doon borom ngànt lu leer loo xam ne dafa am ngànt ba dina gànt léegi nag am na ci bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee dafa dem ci jàkk julli fa ñaar rakka na baaxoon na def sax mosam dem ba ñëw day dem ci jàkk julli ñaar rakka toog nit ñi ñëw di ko sargal si ñi nga xam ne ñooy naafeq yi demutoon rek mat nañ juróom-ñett fukki nit ñëw ñoom itam di lay yu bokkut kenn ku ne ñëw joxe aw lay daal di waat ci yàlla ni man nangam ak nangam moo ma téye moo tax dem Yonent bi it nangul leen li ñu wax ci kaw la ne ca biir rek mu bàyyi ko ku ci wax rek mu dégg la yàlla yàlla na ko dégg am ci ñett ñoo xam ne nag ñoom dañoo ñëw te ñoom ay jullit dëgg lañ lay fekku leen ci ñuy wax Kaab ibn Malik ak Maraara ibnu Rabi'a ak Hilaal ibnu Umayya Kaab moom moo koy faral di nettali ne xare bu Yonent bi mas a xare rek fekk naa ko ba mu des Tabuk daañu xanaa xare ba moom dañ def forcé wutum kenn ci dem léegi da doon génn noonu rek doon gàllankoor ab jëgg fa yàlla dogal diggante noonu ya ab xeex am ci waaye xare ba mu mas a xare waat fekk na ko ba mu des bii daal ni bii nag bi ko Yonent bi def may waaj di fomm naan saa bu ma bëggee dem dinaa mën a dem di ko waaj di fomm ba mujj naa ñemeetuma dox ci dëkk ndax ñi ma fiy gis moom ñaar la ñuy doon kenn ki ku yàlla gànt bi wër la nit dafa am tawat bi wër joo xam ne am na ngànt ki jëles am naa fekk wóor la boo xam ne kenn netti gisuma fi daal sama morom ci dëkk nee na ma nekk ci loolu dégg naa mu ne moom mooy natt la ma wax na ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba àgg Tabuk wax na ne maa faala Kaab ibn Malik lu Kaab ibn Malik def nee na am ko ne kooku daal toog fee xoolum njabootam soloo ko summi ko bàyyi nee na Muaaz ibn Jabal jóg ni ko yow li nga wax baaxut ni ko Yonent bi mun de kooku xamuñ ci moom lu baax Yonent bi kenn waxatu la mais noonu Yonent bi ba jóge fi ñibbisi ma dégg ñu Yonent bi ak ñibbisi ma tàmbali di xalaat lu ma ko war a lay di xalaat ba dégg ñu Yonent bi agsi bi mu agsee mbooloo mépp dem ci jàkka ji julli fa ñaar rakka mbooloo mi dem di ko sargal ñii dem di lay mat nañ juróom-ñett fukki nangam nee na bi ma ñëwee ba jub ko nag la lay yëpp dañ ci sama xel ma doogu ñu daal su ma demee naa ko wax dëgg bi mu ñëwee nee na ñu rang di nuyoo di wax ku lay rek Yonent bi jéggalul la yàlla nee na ba ma jub ko mu muuñ ko daal di ma taa di ma kaay nee na mu ñëw mu ne lu la tere ñëw ndax waajur woon ba noppi gisuma la woon nga waaj ba jël nee na ma ne ko Yonent bi su ma nekkoon ci kanamu kenn ci nit yi àdduna yi de la ma koy lay ba mu ci meram danaa ko waaye nag ragal naa su ma la waxee nit ñi yàlla wàcce ay alxuraan di ma gàcce wax dëgg yàlla bés bu ma mas a dem daal tey jii laa gën a mën a dem damaa dem Yonent bi daal kii nag moom wax na dëgg kon nag toogal ba yàlla ak nee na bi ma waxee loolu ba dëpp samay mbokk topp ma naam yow xanaa da nga dof yow mënoo woon a lay yow noo lot ba lay sax mënoo boo waxoon Yonent bi boo ko layoon fi jégalu gi mu lay jégalu yàlla képp yàlla mën na la cee jég nee nañu di ma dal ba ma bëgg a dëpp weddi la ma waxoon ci kanam Yonent waaye ginnaaw man de ndax li ma wax ñu am nañu wax nee nañu ma waaw diw ak diw daal nañ tuddal Maraara ak Hilaal ibn Umayya nee na ma xam ne ñooñu ñaar ñu baax nañu ay waaye ginnaaw bi Yonent bi dafa digle ñu amal leen ñu bu kenn waxata ñu bu leen kenn tuddati judditi yépp wedd
ba wax na ne Abu Xataada bi ma gënoon a xarital dem naa ba yéeg ak ñëw bi ma ko ne asalaamaaleykum yëngal sax ñaari tuñam ngir tontu ma def ma ne ko ata'lamu anni uhibbu llaha wa rasulahu ndax xam ne man mi ko bëgg yàlla ak yonent mu ne jàpp moo xaar ko mu ne jàpp moo ko waxee ba mu ñetteel mu ne ma allahu wa rasuluhu yàlla ak yonent nee na ma jaaxle daal génn nee na noonu lañ demee lu mat ñeent fukki fan yoo xam ne kenn waxutal ñu yonent bi yàppale fi noonu ay ndaw ne buñ àndati ak seen sax ndax wax yi waxul dara léegi biñ ñëwee ci man nee na ma ne leen ndax dama koy wax ci biir ma leen waxul loo ci nee na ma ne sama soxna dama si ba ba yàlla àttee ci suñu mbir mi dara ba mu demee ba juróom fukki lu guddi te la yàlla wàcce aaya alquran ni dal ci leen ci muy wax ala salaasati alladina xulifa nga tàmbalee seet laqad taaba allahu ala muhajirin ci la tàmbalee ba mu agsee ni wax ala salaasati alladina xulifu xata ida daaqat alayhim al-ardu bima raxubat wa daaqat alayhim anfusahum wa dannu an la malja'a min allahi illa ilayh summa taaba alayhim liyatuubu inna allaha huwa at-tawwaabu rahiim ngi aaya bi wàcc ci xajar bi wala lépp yooxu nee na ka ma jëkk dégg muy yooxu naa ma abshir yaa Kaab ni ma bégal yow Kaab ndax yàlla jégal na leen kooka mel ni mbubb laa amoon daal di ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk mu bég loolu bu ma saan bég na day mel ni weeru guddeeg ñeent te taaru ma ñëw mu mooñ ne ma léegi bégal bis bi moo gën ci yow bala si ndey jot ak léegi nee na ma ne ko njëgal ndax ci yow la bàyyi ko wala ci yàlla ma ci yàlla la bàyyi nee na ma ne ko kon nag ginnaaw yàlla defal na lii te kaw dëggal gu ma la dëggal ci la ma defale lii maa ngi dogoonte yow fii bis ni ki tey ni tuuti mu waxati aw fen daañu waaye bis bu ma waxee yonent bi loolu yi ak tey day xuma ko yàlla nattoo ak dëgg ni ma natoo ci ak dëgg ma mënatuma wax leneen lu dul dëgg rek kon loolu mooy ñun ñi nga xam ni dañu wuute woon xare bi ba noppi bi ñëwee wax seen dëgg ndax bi amee fekk ay jurit waaye man sant naa yàlla ci dëggal gi ma dëggal ndax ñun mboolem ñu ñëwoon lay de aay bu yées ci aay yi la yàlla wàccee seen kaw ndax dafa wax ne innahum rijsun wa ma'waahum kon loolu la xare bi Tabuk dem ñii daa mel ni ñoom la yonent bi jubloo junj ni inna bil madinati rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum waadiyan illa kaanu ma'akum habasahum al-'udhr mun leen Madina ay nit la nga fa ñoo xam ni xur bu ngeen dugg ak jéego bu ngeen jéggi rek am nañ ko yéen ndax seen yéene lañu ànd ak yéen moo tax mooy mujjug xarit Tabuk mu mel ni xare la boo xam ni andi dolli na geneen kàttan ak geneen wegeel ci jullit yi naafiq yi nga xam ni ñoo doon bëgg it aw ay wu rëy ñëw dal si kaw jullit yi naafiq yooyu foofu lañu doxee deltu gannaaw bu baax a baax ndax ci biir biñ demee ci biir tiitaange jiñ ci doon naan léegi waa Rome ñi ngi préparé pour xare jullit rek ci biir situation yooyu ci la naafiq yi programme jàkk joo xam ne lañ ci dugg mooy bëgg ya ñuy nose ak programme yi ñuy waxtaane ak la ñuy def jullit yi duñ ci xam dara dañ ko defee doon woo yonente bi ngir bëgg mu ñëw julli leen ko yonente bi yeex julli googu ba dem Tabuk ba ñëw bi ñu demee Tabuk ba ñëw nag yàlla wax yu ko lañ ca jublu mu dem mabbu jàkka ci loolu yi ci la alquran di waxe ni afaman ussisa bunyaanuhu ala taqwa min allahi wa ridwanin xayrun amman ussisa bunyaanuhu ala shafa jurifin xayrin fanhaara bihi fi naari jahannam léegi aaya boobu yi jàkka jooju la ko li ci alquran jubloo jur ñu di ko wooye masjidu diraar masjidu diraar lañ doon wax léegi yonent bi noonu la demee kon bi mu ñëwee ba mabbu jàkka jooju léegi naafiq yi am na tiitaange ju rëy ju dugg ci seen xol mu mel ni saaru baraa la ca ëpp ci mbirum ger boobu la wax am na ci lu wàcc nag jëkk ger bi tàmbali am na ci loo xam ne ginnaaw bu ger bi jeexee la wàcc nga xam ne lu ëpp ci situation ger bi daal ak gàcceel bu mu gàcceel naafiq yi ak leeral ngëneelu ñi doon jihaad ak ñi sellal ak nangu gu muy nangu ak tuub ci jullit yi dëggal yi ak génn gi ñu génn
ci dem ànd ak yonente bi ci loolu mu doon woote ci xaswatu Tabuk gàcceel it ñi nga xam ne dañoo wuute woon xare bi yooyu yëpp saar bi leer na xew-xew yi ëppaat solo ci xew ci at moom nag mooy ginnaaw bu yonente bi jógee Tabuk am na ku ñuy wax Huwaymir al-Ajlani rëbbonte na ak soxna ci at moomu ci la jame jigéen ji bokk ci waa Xaamidiya dafa ñëw reconnaître boppam ne dafa njaaloo ginnaaw bu mu feralee doon yonent bi dégg ñu jam ko ci at moomu ci la Najaashi buuru Éthiopie faatoo yonent bi jullee ko foofu yi ci Madina jullee ko faatu ci at moomu ci la Ummu Kalsum doomu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam faatoo yonente bi am ci njàqare lu tar ba wax Usmaan ni ko su ma amoon keneen ku ñetteel léegi naa ko denc su ma amoon beneen doom ci at moomu ci la njiitul naafeq yi di Abdullah ibn Ubay faatu gannaaw bi yonente bi jógee Tabuk yonente bi jéggalul ko yàlla jullee ko waaye ba mu koy bëgg a jullee nag Umar ibn Xattaab doon na ko gàllankoor waaye yonte bi doogu ci jullee ko ngir xañ na am na doomam boo xam ne dafa doon borom pas-pas ci julli gi lool ba xañ na yonte bi am ci moom kersa ba mun ko woon a ñàkk jullee waaye gannaaw ba mu ko jullee it bi alxuraan wàccee dafa ànd ak ko Umar ibn Xattaab sax raagam yor wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabri ci weeru Silqaada wala Silxijja ci jëmmi at moom muy atum neef moomu ci la yonent bi yabale Abu Bakar mu dem jiite ji aj ga ci Makka ngir won jullit yi dëgg-dëgg li ñu war a aj léegi ci at moomu ci la njëlbeenu suuratu Baraa wàcc pour wane ne lépp kulëre goo xam seqoon nañ ko ak yéefar dañ na day jeex bi aay yooyu wàccee ne baraatun min allahi wa rasulihi ila alladina ahadtum min almushrikin ci la yonte bi yabale Ali ibn Abi Talib mu dem comme demee dajeeg Aboubacar ni ko amir nga wala Mamour Ali ni ko dee Mamour laa mooy da ko ne da laa yabal ngir nga jiite si wala da laa yabal ngir nga topp ngir ñu jiite nga topp si wala ñu ko dee li ma yabal ngir benn mbir rek waaye ci sama la topp indee ba ci bés bu mag bi bésu Tabaski bi ci la am jógee ci Jamra daal di déclaré ndigal ba yonent bi sax joxe ni képp koo xam ne amoon nañoo ak moom kóllëre seqoon nañ ko moom delloo lañ ko téyeel sa kóllëre ñeenti weer nag danañ leen ko bàyyi ci kanam ñeenti weer yoo xam ne léegi benn problème du am waaye nag bu jàllee nag kóllëre amatul diggante ab jullit ñi nga xam ne daal ñoom defuñ benn complot contre jullit ñooñu moom kóllëre gañ seqoon ñoom diir bi bu fekkee ëpp na ñeenti weer mën nañ leen a bàyyi bañ àgg ci date boobu mu dee jeex waaye nag boo xasee jeex kóllëre ak jullit ak yéefar seqatuñ ko mu mel ni loolu ab déclaration la bu ñuy déclaré rek ci ni jaamu xiram dafa war a jeex ci biir jësee kaw léegi ginnaaw bu lii jàllee jeex Aboubacar foofu la déclaré daal ni kon ginnaaw si tey nag bu fi kenn ajati bu kenn wërati kaaba gi ab mushrik te mooy ab kenn kuy bokkaale gëm benn diine bu dul diine yàlla lu weesu tey buñ la gis rek ñu wër kaaba gi naka noonu di wër kaaba gi def yaramu nen bu ko fi kenn ginnaaw si tey nga xam ni kóllëre googu ñu seqoon nga xam ne dañ leen di bàyyi ñuy nekk ci lañ nekk yonte bi nekk ci li mu nekk waaye seetlu nañ ni daanaka kóllëre la gu ñuy wax ni jullit yi ñoo koy jéem a mat waaye ñoom mataluñ kóllëre bi aay bi wàccee ni léegi kóllëre amatul seen diggante ñoom mooy point définitif ba nga xamante ne léegi day déclaré ne jaamu xelam jeex na dina islam fi mën a nekk kooku mënul na seen nekk waaye kóllëre amatul te mu mel ni guerre yi yonte bi sama doon guerre dafa am ay dégg ay yuñ ci gis ci sooyu kon dañ ci leeral ay point ay tomb yu tuuti muy li ci jëkk mooy danañ ci gis ñawug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu militaire nga xam ne ni mu doone sangu bi yonente bi ci ak nubuwa bu ñu indee ay plan de guerre képp indi ay militaire moom lay demee seen
ndax raw gu leen raw ci plan de guerre ak ñëw ak takku ak dogu ak ni muy programme ak arme noonu gis nañ ne guerre yi ginnaaw bu ñu xam ne ñëw boobu nag guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nañ ci ni ci la indi jàmm ak dal ci biir jasiiratul arab ci biir goxu arab yi ci la ci indi jàmm ak dal lu ko jiitu benn sécurité amut ñii dañuy làqu fii di jël biir jàmm ñii di bocc seen jaasi ñëw guddi songu si ay nit dal ci seen kaw nangu seen alal def naa nga naa ay guerre fi amoon ba daj fi kap jihaad yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jihaad li mu doon réglé gis nañ ci point yi ni réglé na ba jàmm ni tekk ci biir jasiiratul arab ginnaaw bu loolu jàlle gis nañ ci it ne sose na ci ab kuréel boo xam ne li mu leen xamal ci ay plan de guerre tax na gannaaw daje nañu ak waa Perse dajeeg Romain yi ca Irak ak ci Sham waaye raw guñ leen raw ci ay yooni guerre xam-xam bañ ci am xarañ gañ ci am tax na ñu dàq leen ci suuf yi ñu dëkkoon dàq leen ci seen i kër nangu seen alal gañe leen nga métti te fekk civilisation ci ñoom la jëkke loolu lépp ñu ngi ko jàngee ci guerre yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon guerre gis nañ ci ni jullit yi seen suufu si dëkkuwaay yokkoon na ci problème yu bari yu ñu daan jànkoonteel ci wàllu dëkkuwaay ak wàllu dund ci biir guerre yooyu ci la rek yow nañ jàppe woon guerre muy léegi giir alal jàmbur ak rey koo xamante ni ëpp ci ëppeelu doole képp lay tegaw tooñ nit ñi akuk mbeetee kuk jalgati ak it kii def maa reyaloon sama mbokk dinaa rey ci moom téeméer nit maanaam yu bon bonaan yooyu yëpp gis nañ ne guerre bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jihaad ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jihaad dindi na ko ci xel nit ñi ba soppi xarit islam muy xare bopp dafay ñëw di indi dëgg ngir taxawal ko ci àdduna léegi taxawal dëgg yoo xam ne ki am doole ak ki néew doole ñoo bokk benn taxawaay bu ñuy taxaw ci kanam dem na ba indi ci guerre ay loi yoo xam ne jaahil yi jëkk yi xamuñ ko woon jaahil yi jamono biñ toll it xamuñ ko sam daan wax ni bu masaan préparé ab arme ba ñu war a dem dinaan leen dem leen ngeen xeexi ci yoon yàlla waaye nag yow ñi jiite guerre bi maa ngi lay dénk nga ragal ak ragal yàlla yi si jëmi bopp di ko dénk ñi nga àndal ci xari ji leen ci yoonu yàlla xari leen ak ñi weddi yàlla waaye nag bu leen sàcc bu leen wax bu leen mitiital mooy nga rey nit bu noppi dagg ci moom ay cër mbaa nanga yooyu yëpp wax bu leen rey xale na ngeen di jàppandal te bu leen jaxeel jigéen bu leen ko rey bu leen fekk ku beru ci ab béréb di fa jaamu yàlla yaram nekkul ci dara ndimbal màggat gi dem ba jeexal yoonam nekkatul ci adduna yi bu leen ko rey bu leen fekk ab gàtt ngeen di ko rent bu leen yàq mbayum jàmbur bu leen daaneel tabaxi jàmbur bu leen dagg ay garab yi yëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko indi mu doon ay loi yu leer yoo xam ne koy tere la nga cay def daal dangay dem ba mu sës fa nga door ko def waaye loolu tere la comme nag ba mu fa sësee mooy lu mu ne xarit Bani Nadir digle woon ñu dagg garab ay loi la yu leer yoo xam ne ku amul settantal da nga xam ne diine dafa ñëw ngir intérêt doomu aadama waaye du intérêt kenn nit du intérêt ñaar lépp lu ñuy déggale ci xeex yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon xeex ginnaaw bi yëpp jàllee nag xol yi dañuy daal di ubbiku tàmbalee dégg diine xam ne lii seen njariñ la buñ ko xeexee seen njariñ bopp la ñuy xeex moo tax ginnaaw bi yëpp jàllee dañuy fàq nañ ci dugg si ci diine ji def bari mbooloo lu ñu ne rek ab délégation ñëw lu ñu ne ab délégation ñëw ñii ñooy waa barab sàngam ñu ñëw di seet yàlla rekkee buur Muhammad nangoo jaar ci diine islam kon yooyu yii mooy jébbalu si yooyu délégation yi doon jébbalu si ci waxtaan yi ñu jëm danañ ko ci waxtaane ak ci mujj dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla defal ak dégg كرامتي خط يدي بخدمة المؤيد وكان لي بالأبيض أعاذني الله من الشيطان في كل مجلس وفي أوطاني علمني العليم تعليم الحليم وقاد لي في خدمة النبي الحلوم وجه من كفى النبي حسده به إلى سواي
أعاذني الله من الشيطان في كل مجلس وفي أوطاني علم